الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو الرب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الفاتحة. asalaamaaleykum mbokki internet Nassirou TV ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ñëwoon seet si Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass mu fas yéene waxtaanee rek ki nga xamante ne si moom moo di waajuram bu góor ngeen àndi si ak seen présentatrice soxna Mati Gueye. Serigne Cheikh ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa saxaabatihi wa ala taabiin wa taabihim bi ihsaanin ila yawmi diin. ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen di delloo nuyoo ci waa internet bi nga xam ne ñoo fi ñëw di am ay as'ila yi ñuy laaj ci Serigne Ousmane Niass. waaw maa ngi leen di fay waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di nuyu waa groupe bi ñëw fi ñi fàttaliku kan ñi fàttaliku Serigne Ousmane Niass. Serigne Ousmane Niass mën naa wax ne kenn la ci ñi bàyyi yar gannaaw bu ko bàyyam yaree ba pare li egg li ci ak yaram Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ko ci def. waaw moom moo ko ci def waxte ñoom bi ñuy am fukki at ak juróom daanaka ci la bàyyam génn àddina. li ci war yëpp Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ko ci def waaw ci lim ma wax waaw.
waaw waaw xam nga nit ku nekk rek am nga jaar-jaar wax naa léegi ne ki njëkk ci yaram mooy waajuram góor gu ñu doon wax alxaaji Babacar di ñaareelu doomi maam Alaaji Abdoulaye moo jur sëriñ Ousmane waaye kooku bi nga xamee ne def na lim def ci moom ba pare li ëpp ci ak yaram Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo ko ci def ndaxte baayam bi muy waaj a génn àddina ndaxte bàyyi doomu maam Alaaji kenn ku ci nekk rek maqaama bi nekk ci yow xamal nga ko sa bopp waaye bàyyi bi muy waaj a génn bàyyam bi muy waaj a génn àddina daf koo dénk Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu bàyyam moo ko jàngal alquran foofu laay mën a njëkkee bàyyam moo ko jàngal alquran bi ñu ko jàngalee alquran tamit sori woon wax na ma ne moom sori woon na ci alquranam ji waaye bi mu ñëwee fii nii bi bàyyam gaañoo bàyyi daf leen a jëli ndaxte dénkaan la boo xam ne bàyyam daf ko bindoon ne ñii suma gannaaw yow laa leen di laaj bàyyi jëli leen ñoom ñëpp indi leen fii Medina dëkkal leen kenn ku ci nekk mu jox la foo nekk ñi ci war a am soxna ñi ci war a jàngal ñoom ñëpp mu jàngal leen gannaaw bu mu leen jàngalee ba pare tamit mu utal leen soxna waaye moom li may wax ci moom mooy gannaaw bu mu jàngee fee ba pare moom alxuraanam bàyyi moo ko eggali bàyyi ñis moo ko eggali ni mu ko eggalee tamit mooy am na keneen kum nam jàngee kuñ na wax Amadou Touré góor gu Amadou Touré foofu la doon jàngee léegi bi nga xamee ne dem na ba nga xam ne njàngam mi ngi bëgg a bàyyi ni mu bëggee ni nga xam ne noonu la bàyyi bëggee ci njàngam eggu fa bàyyi mun a bàyyi jox ko daara naar bi jox ko ci rabbaani pour mu eggalil ko aliwaam waaye mu gis ne foofu tamit dafa xaw a yéex njàng mi dafa xaw a yéex ndaxte même demee mun a naar bi dafa doon egg dafa doon defaraat laminam wi loo doon defaraat mu ñëwaat waxaat ko bàyyi jëlaat ko boole ko ku ñuy wax Amadou Touré ñu ngi dëkkoon kër Oustaz Baram Diop foofu la dëkkoon foofu la eggalee aliwaam fii ci Mérina ñi sant Ñas te loolu moom wax na ma ko nit ñi sant Ñas moom moo fu njëkk moo ko alquran fii ci Mérina waaye njëkk moom am na ku ñu daan wax mi magi Pape Kabir Faye mi Abdoul Wahab kooku moo fu njëkk a tare alquran waaye ci njaboot ak ñeseen gi moom moo fu njëkk a tare alquran fii nii te am na ñu bëri wax neen ma ko moom wax gannaaw bu ma ko waxee tamit ku ñuy wax Baram Kuta dëkk ca Kolma fii ci yoonu Taïba Niassène bi benn bés jëlee naa ko suma oto ñi dem Taïba moo xamal ma ne ma fii ci Mérina sa baay moo fu njëkk moo ko alxuraan ci doomi Niassène yi mu ne ma daanaka alxuraan ba mu koy tari néeg bàyyi la ko taree te ci suba gi la ko tàmbalee bàyyee ko doon déglul boppam ci suba gi la ko tàmbalee ba ci guddi gi mu kaamil bi daal di egg waaw bàyyi tim moo ko jàngal alxuraan moo ko jàngal xam-xam te am na téere yoo xam ne moom moo ko jàngal fi dalee ci Laxdari moom moo leen ko jàngal moo leen jàngal Ibnu Asir dégg nga boobu Medina melagutoon nii daal ci ni ma wax moom boobu Medina waaye téere yu mag yi nga xam ne tamit yooyu tim moom moo leen ko jàngal bàyyi leen ko jàngal waaw bàyyi si tim jàngal na ko waaw ba yàlla def lim def ci moom kon kooku ay manaqibam lépp kenn mënu koo wax waaw bismillah jaar-jaaram moom mooy li ma wax léegi rek gannaaw bi mu jàngee ba pare bàyyi nommé na ko imam mu nekk imam fii ci masjidam bi ci jumaam ji nii mu nekk naay bi Sidi Aliou Cissé soo ko xamoon mooy bàyyi imam Cheikh Tidiane Cissé mi mooy bàyyi imam Hassan Cissé mooy bàyyi imam Cheikh Mahmoudou Mahi Cissé ak Mouhamed Cissé mi nga xam ne naayib la ci jumaa ji kooku moo doon naay Serigne Ousmane moo doon naay bi Sidi Aliou Cissé fii ci jumaa ji te loolu tim bàyyi moom moo ko nommé bàyyi moo ko nommé woon su fi Sidi Aliou Cissé nekkutoon
ci waxtu salawaatul xamsi moom moo daan jiite jumaa ji. léegi tamit su fekkee ne julli ajjuma la Alaaji Abdoulaye mënta dem wala imaam nekku fi moom moo leen daan uti ci minbar bi waaw loolu daal la nga xam ci moom. te bokkoon na ci ñi nga xam ne tamit dañuy yare fii ci dëkk bi. am na ci ñu bëri ci dëkk bi mën naa wax ne gannaaw Sidi Aliou Cissé kenn ëpp ko lu mu yar fii ci lim tarbiya fii nii loolu moom xam nañ ko ci moom waaw. nekkoon tamit koo xam ne tamit jàngalekat la woon dafa daan jàngale gannaaw bi mu xamee li mu xam ba pare bàyyi daf koo joxoon ndigal muy jàngale joxe dars dégg nga daf daan tafsir alquran tamit ndaxte su bàyyi tafsiraan ba pare daf daan wax ne yéen ñëpp na ngeen dem kër Alaaji Ousmane mu toppal leen seen bind yi. am na ñenn ñoo xam ne daf leen daan ebal ci waaye ñu ci bëri moom daf leen daan ebal kër Alaaji Ousmane pour mu toppal leen seen bind yi. ngir lan moom dafa amoon mbëggeel goo xam ne dafa saxoon ci moom dafa bëggoon bàyyi ba nga xam ne xam nga bàyyi soo daan jàngale nga toog ci kanamam soo amee sawq ci moom rek yàlla daf lay tëbb ci moom ba li nga xam ne li muy wax da nga ko mën di nettali comme ni koy nit ñi di waxee. bàyyi nag moom yàlla mayoon na ko loolu moom lu mu dégg ci bàyyi rek mën na koo sottiwaat moo tax bàyyi daan ebal taalibe yi ne leen dem leen kër Alaaji Ousmane mu toppal leen seen bind yi. te loolu doyoon na ko ci yaakaar naa nag su fekkoon ne xam-xam amatoon ni ko noonu loolu du ko def loo ndaxte ñi mën a jàngale ci dëkk yi bëri na waaye moom la taamu woon boobu te jamono jooju kilifa yaa ngi fi waaye moom la taamu woon na ko del leen dem kër Alaaji Ousmane mu leen di toppal. te loolu lu koy maye mooy leen mooy shawq mooy mbëggeel mooy maye loolu te yàlla daf ko mayoon loolu ci Baye waaw amoon na ci place bu kawe ci amoon na maqaam bu kawe ci Baye daal waaw loolu. waaw moom daf ko daan partagé ak taalibe yi waaw ko daan tàppa ndaxte téere yi ñu jàng fii yëpp yàlla daf koo man mën naa wax ne maqaamatul Hariri daf ko daan jàngale fii. dafa daan jàngale xalil téere loxo yi ay daaliya ay dureedu ci jamono jii nag moom weer wi ñu nekk moom li mu daan jàngale mooy hamziya su ko daan indi ay fiqi sax daf lay wax déedéet hamziya la ñuy jàng. ñi ngi sant yàlla beneen yoon te kii may wax léegi Babacar na ma paa bi ci weer wi la génnoon àddina ci bés tey bi sax ci la génnoon àddina man sax man jàpp moo ko woon wax dëgg waaw man te maa ngi sant yàlla tamit bi muy génn àddina man sama loxo ci la génnee àddina waaw loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax ndaxte maa ngi moom ñoo nekkoon te li may wax tamit kii Babacar mi xam na ci dara fu feebaraan maa ngi moom ñoo daan nekk ak suma yaay dégg nga ñoo ko yoroon daal ñoo ko yoroon bi mu nekkee fii ak bi mu nekkee Dakar lépp ñun ñoo daan dimbalante moom te loolu tamit ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndaxte am nañ ay mag ñoo xam ne tamit am na feneen fi am na daneen lañ féetewoo woon loo xam ne ñoom it ñu ngi ko daan def waaye ñu ngi sant yàlla bi nga xamee ne ñun it suñ loxo ci la génne àddina daal loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax te nit ku kaweeloo woon daal te maa ngi fàttaliku mais bés bi mu génn àddina bi muy génn àddina fi mu toog mi ngi wax ne nañ ko jël yóbbu ko ci aljanna jële waaw ñu ngi ko jël yóbbu ko ci aljanna jële loolu maa ngi loolu wax na ko baamu na ko ay ma ne ko léegi su ko waxaan rek su ma yaa na ko ay sëñ bàyyi li nga wax dégg nga ma ko aljanna ma nga ne beneen ma bàyyil ma dem foofu noonu dégg nga xam nga loolu ku texee rek loolu la lay yàlla loolu rek la lay njëkk mën a waaw sant yàlla rek dama jàpp rek ne sopp la boo xam ne dafay dajeeg soppeem tey rek te xam naa ne tamit liggéey na loo xam ne ci yàlla su demee dana ko fekk foofu ci yàlla waaw moom gannaaw moom kanamam moom dara lu mu ciy ragal ndaxte daf koo liggéey dafa daan jaamukati yàlla la woon jaamukati yàlla boo xam ne képp koo xam ne taqoo ngaa moom rek loolu dana la ko wàll waaw jumaa jii nii nga xam ne daf ñoo jege nii daanaka kenn daaw ko fa jiitu moo fa daan bokk na ci ñi fa daan njëkk moo fa daan mujjee génn tamit te loolu man seede naa ko ci loolu seede naa ko
man maay ñetteelu doomam ci ñu mag am naa ay mag waaye wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla waxte man yàlla moo defoon moom mu bëgg ma man ma bëgg ko waaw loolu nag jagle yàlla rek la maa daan ànd ak moom ci jumaa ji te loolu wàll nañu ko ba nga xam ne ñun mënuñoo def la daan lu loolu su xëyaan fii mi ngi jàng alquran ñu ngi dajale neen njaboot gi yëpp ñu toog fii jàng alquran loolu la ñuy yaree su jàngee alquran ba heure bii nii ñi añ suñu añaan ba pare heure bii sax daana jàng xadis bi ñuy jàng ci jumaa ji nii xaddasana xala xaddasana bi dañ ko daan jàng man ngi yëpp ngir roy Cheikh Ibrahim rek loolu la daan def dañ ko daan def xale bi ñuy wax benn taalibe bi ñuy wax Ousmane Diop moo daan jàng xadis bi moo ko daan jàng su paree mu firi ko ramadan tim kazalik noonu lañu daan def guddi suñ dogoo ba pare ba reer ba pare ñu wàccee kaam ñu wàccee téere yi ñu jàng xaala xaddasana dégg nga su ko defee ñun ñëpp ñu tàqulaal ci jàmm waaye moom dundam bi dara sànku ci dara lépp rek daf koo jox yàlla ci gàttal loolu laa mën a wax dundam bi yëpp yàlla la ko jox wax naa léegi nag jumaa ji nii bokk nañ ñi fa daan jiitu bokk nañ ñi fi daan mujjee génn tamit waaw maa ngi fàttaliku suñ julliwaan géey ba pare xam nga bunt bii nii bunt bi ñuy jàkkaarloo nii moo jëm këram waaye daaw fi jaar daana ko def na ko ay ati at yoo xam ne mën naa ñun sax daanaka dañoo judd sax gis ko muy génnee ci beneen bunt bi benn bés ma laaj ko na ko waaw waaw bunt bi moom moo gën a jege si bunt ko tax doo jaaree foofu noonu mun ma ci bunt bay la bay daan jaaree moom ca bayal ba la daan jaaree ji ci bunt yaa xadi faati boobu foofu la daan jaar mun a bunt boobu foofu la bay daan jaar génnee ci bunt kër Pape Cheikh ñëwaat defaan ni ñëw dugg ci biir kër gi loolu yëpp mbëggeel ci sëriñam rek lay roy ma ko laajee mu ne ma ci bunt bi la bàyyi daan jaar man kon foofu laay jaar lu dut ay mujjëm ay atam yu mujj laa gis mu commencé di génne ci bunt bi te jumaa ji su fa ne antimin dafay naafila yi mu war a def yëpp daf koy def dégg nga doo ko génn jumaa ji waaw ci loolu daal ci la nekkoon su nga ñëwee nag ci weer bii nii muy weeru gàmmo nga xam ne wax dëgg yàlla moom it bokkoon na ci ñu ko daan dundal moo tax suñ ñëwee ñu ne luñ mën ak luñ mënul dañ ko ciy def daf ko daan waajal bu baax soo waxee mën a bàyyi amul dara lu du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun luñ am rek te ñoom ci loolu la ñuy yar suñ mënee laal suñ bunt yi sax dañ ko laal waxte bàyyi gàmmo rek la daan defal këram dégg nga kon luñ mën rek ñun danañ ko def ñu ci waajaay gàmmu gi ngi defar kër gi di yaatal gan ñi ci loolu rek la nekkoon te wax naa léegi ne Hamza la daan jàngale wax ba si gàmmu ci weer bii nii moom la daan téere boobu rek la daan jàngale te yàlla daf ko mayoon di mu dégg ko te li may wax am na ci ñoo xam ne ñoom danañ ko mën a seede waaw soo indiwaan téere bi daf koy lem nii rek dégg nga ni ko bàyyi daan defee ba xam nga bàyyi jot ko dafa mel ni moom dafa jafe waaye moom dana ko jéemantu moom fu koy jéemantu waaw su lay jàngal sax su ñëwee ba benn bunt mën a fii la bàyyi daan em foofu laay em waaw ci bunt bii la bàyyi daan em man foofu laay em waaw waaye benn bés ma laaj ko ma ne ko bàyyi am foo ko ma jànguma ko ma laaj ko jànguma ko mooy lan mu ne waa benn bés ma ko jënd wax bàyyi na ko jàngal ma ko mu ne ko téer bi mu ne ko téer bi jëru nga koy jàng su may gàmmooti su ma nekk tey ci tibrim bi di gàmm del xool suma diggante ñaari tuñ yi mu ne wala la ko bàyyi wax del xool suma diggante ñaari tuñ yi rek del xool foofu yow loolu moo taxoon yàlla dafa def mu man ko daf ko man waaw te wax dëgg yàlla alhamdulilah kaseet yi mu daan jàngal yu ci bëri man am na yu ma ci yore waaye yëpp dafa tasaaroo ndaxte lim naan jàngale tamit daf ñaa wax ne arsalen ko bés dana ñëw ngeen soxla ko ndaxte tafsir bii muy def nii ci kër gi bu ñu naan def bàyyi jëndoon na bàyyi xarit sama mag jëndoon na benn caméra na ma defal fexee di ko jël am na yu ci jot waaye kaseet yi dafa nekk loo xam ne nit ñi suñ ko abbee duñ ko delloo noonu lay def ba affaire bi kii waaye lu ci bëri man am na yoo xam ne maa ngi ko yore man maa ngi ko yore waaw loolu tamit ñu ngi ciy sant yàlla ndaxte ñoom bàyyi daf leen a yar boo xam ne soo awee seen tànk rek man ngaa jëriñ
mën ngaa jëriñu daal waaw kooku nag wax dëgg yàlla gannaaw génération ñoom Baye Cissé biñ jàllee dégg nga mag ñooñu bañ jàllee daanaka seen génération moo fi nekk di ci dalee ci Cheikh Abdullah muy xalifa alxaaji Abdullahi nga xam ne ñoom ñaar daanaka Baye daf leen boo ñoom wax ne ba alaaji Abdullahi bi sama Baye génn àddina wax ne soxna moo leen tàqale waaye ñoom ñaar ñoo daan bokk di jàng men ba sama Baye ngay tooñ an kan war nga maa fay de mu ne ko alaaji ci lan ma ne ko yow daanaka man maa daan jàng su ma daan jàng nga ma yëkkati sa baat bi suñu joxaan darsu ba pare man noonu ci kaw lay jàng te yow sama kaw gi ci nga daan déglu ah ma ne waaw loolu tax alaaji Abdoulaye ne ko loolu tax Baye boole ñi ñoo tax ñu boole ñi sëñ bi te ñoom ñaar daal ñoom bëggante woon leen daal wax dëgg yàlla te dara takkayuloon lu xam-xam rek moo leen takkay woon te alaaji Abdoulaye tam am na fu mu ko tegoon wóolu woon na ko tamit wóolu woon na ko ci léppam waaw képp koo xam ne sax daf ko daan tarbiya daf lay bindal këyit na demal ci alaaji Ousmane mais suñ Baye sëñ daam mi nga xam ne tim moo ci topp moom it daanaka waa këram yëpp moo am na ñu ci bëri wala jigéen ñi am na ci ñoo xam ne moom moo leen yar xalifa Cheikh Tidiane tamit muy Pape Cheikh Tidiane daanaka njaboot mën naa wax ne njabootam gi li ci ëpp moom moo leen yar ak ay soxnaam ñoom foofu lañ ko tegoon sëriñ Aadi tim kazalik ñaari soxnaam yi ñoom ñëpp sëñ Ousmane moom moo leen yar am na ci ñeneen ñoo xam ne sax moom it moo leen yar waaw ñoo xam ne ay taalibe leen sëñ Aadi yoo xam ne ay kilifa leen waaye dañuy dem ba mu yàgg rek mu bindal leen kay nen dem nañ sëñ Ousmane waaw loolu moo tax ma ne gannaaw Sidi Ali Cissé moom kenn ëpp ku ci ñim yar te Baye tamit gannaaw bu mu ko jàngalee ba pare daf ko bindal ijaaza boo xam ne Baye moo ko bind ci loxoom mu ijaaza itlaaq jox ko pour lan muy mën a yar rek jox ko ndigal ci lépp nag waaw bi nga xamee ne génn na àddina tamit ci am na ci yoo xam ne secret la waaye alaaji Abdoulaye bi ñu demee di ko jaale moom boobu man maa ak Baye ñoo fa ànd waaw waaye wax na ne lijaasa boobu moom wéyalal naa leen ko fekk laaj na ma ndax indaale ngeen lijaasa bi mun ma wéyalal naa leen ko waaw wéyal ijaasa bi ko Baye joxoon anamu loolu la ñuy njëkk a laaj Baye laaj ma ko Baye Xadi laaj ma ko man maa ngi ko yore mu ne ko wéyal mu waxoon ne ko ne ko wéyalal naa leen ko waaw def naa leen ci ndigal ngeen wéyal ko dégg nga kon loolu yëpp tamit ngir ñaax ñi gën a teg suñu tànk ci ay kiyam rek la ay tànkam te wax dëgg yàlla tamit njaboot gi si ñu ngi ci dalee ci Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy magi kër gi ci loolu la nekk xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ku su génnee àddina léppam dagg na lu dul bàyyi na fi ay njaboot waaw illa min salaasa ida maata ibnu adama inqata amaluhu illa min salaasa sadaqatul jaariya aw ilmun yantafau bihi aw waladun saalih yadu llah lahu yii yëpp nag mën naa wax ne bàyyi na ko fi ay njaboot gu baax moom bàyyi na ko fi wax dëgg yàlla waaw te ñoom it ñi ngi góorgóorlu fi mu tegoon tànkam ñu fay teg seen tànk te loolu yëpp ay sadaxatu jaariya la xam nga sadaxatu jaariya du ay bënn ay teenar ak ay tabax ju lu ne baax na waaye doom ji baax tam ci la bokk doom ji baax joo xam ne am na njëriñ di dimbale nit ñi dégg nga loolu tam ci loolu tam loolu lépp loo def ndax te dañ la ko jàngal te loolu da nga ko war a tari loolu yëpp lu baax la kon loolu wax dëgg yàlla jox na ko njaboot googu te ñu ngi ciy góorgóorlu ñoom it liñ man ñu ngi koy def waaw ñu ngi liñ man ñu ngi koy def kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu te xale yi tamit njaboot gi tamit mi comme Cheikh Ibrahim Cheikh Omar yàlla dimbale na ko ñu ngi tabax ay masajid ci dëkk bi ak ci yeneen ak ñu mën a dimbale ñu ngi dimbalante ak ñoom loolu yëpp nag du dara lu dul loo xam ne waajur yi ñoo ko fàggu woon démb
fàggu ko nag ci pay bi nga xam ne sama baay dafa daan wax ne pay baay bi képp ku fi nekk dégg nga muy taw loolu yàgg na wax na ko ci kaset ma ne muy taw nga am sa paan mu ne soo ko taataanee rek da nga am ci li nga xam ne mooy xéwal yi fi wàcc mu ne képp koo xam ne tamit ànd ak ngaag Mawlana Cheikh Ibrahim lépp loo jëm rek danga koy dafay sotti ngir lan mu ne ngir barke ki ñu àndal la waaw barke ki nga xam ne moom la ñu àndat mi Mawlana Cheikh Ibrahim mooy mën a bàyyi ko ànd ak moom rek lépp loo jëm rek dafay sotti ndaxte borom digal la dégg nga kooku nag wax dëgg yàlla moo yar suñ bàyyi moo leen yar moo leen defar ñoo leen defar tamit waaw te bu ñu leen yaree tamit ñoom emuñ ci place doom rek ñoom dañoo jaay seen doom gi wala rawatina moom dafa jaay doomam gi jëndee ko taalibe xam na ne moom loolu moo koy jëriñ moom ci loolu la nekk waaw doomam gi moom da koo jaay jëndee ko taalibe waaw te mooy imaamam googu noonu du na dafa tëb rek nekk ko mooy kër baay gi nii ndaxte am na ci koo xam ne moom moo ko yar waa caaxu cofiyoor la moom nettali na ma waxta moom fii la newoon ci kër gi man a bàyyi imaam gi ko bàyyi def kër bàyyi nii am na keneen ku ko njëkkoon a nekk booy ñi yaayam muy alaaji assa mooy kër gi taqaloo ñun moom alaaji suñu maam alaaji assa nga xam ne ñi yaayam la moom moo ko njëkkoon a nekk imaam kër baay di jiite nit ñi foofu noonu ci ndigal Mawlana Cheikh Ibrahim ba yàlla jël ko bi ko yàlla jëlee tamit bàyyi nag du ut kum dugal ne këram ndaxte këram gi du na kum neex rek mu dugal la ba ndaxte bindoon na fa benn këyit boo xam ne daf daa wax ne képp ku fi amul soxna rek bu fi dugg bàyyi loolu la bindoon ci bunt kër gi ku amul soxna ku doolay bu mu dugg ci kër gi kenn la chataala muy sama waajur muy Alaaji Ousmane ngir lan ngir nawaafil yi ñu fay def fii Ramadan naafila googu léegi mu ne kooku wa nettali na ma ne mu ne laaj bi mu koy defat laaj Sëriñ Mbay maam Sëriñ Mbay mu ne ko man daal sama Alaaji As daal bi mu fi jógee ko dama bëgg daal ku may jiital sama jigéen ñii nii mu ne ko tànn Alaaji Ousmane Baye mu ne Baye Mbay moo ko wax loolu moo ko wax na ko tànn Alaaji Ousmane mu laajal ko Baye Cissé mu ne ko tànnal Alaaji Ousmane dégg nga mu laajal ko Baye Amadou Thiam mu ne ko tànnal Alaaji Ousmane lii nag ki ma ko nettali moom mi ngi dund waa caaxo la waxte moom bàyyee ko yar fii la nekkoon bu mu paree bàyyi na leen waaw man nag sama xel moom la daloon sax waaye damaa wax naa leen ci diisu laaj leen ko xam na kuy dem bay jiite ay jigéen nga xam ne kooku loolu amaana la boo xam ne amaana bu dëgër la bu lu ñu war a seetal la daal waxte kër gi ay jigéen a fa dëkk bi mu laajee ñett ñoom ñëpp ñu ne ko tànnal Alaaji Ousmane moom ma bàyyi nag moom ci la mu ne man sama xel moom la daloon waaye gannaaw gën ngeen ma wax loolu lay def te jiite googu tamit wax dëgg yàlla moom fonkoon na ko lool wax tey benn bés toog neen mu war a naafile ji fi mu tëdd na le ci gong gi fi mu naan tëdd noonu dafa jóg rek na bëreet bi ñu demee naafile ji bay ñëw mun ma suñu naafile gi da am na yaakaar mun ma moom fi ma tëddoon nan daal damaa gis bàyyi na ma bàyyi di may wax na ma ndax Ousmane yéen a ngi ci naafile gi ba léegi waaw mais Ousmane yéen a ngi ci naafile gi mu sant yàlla ci loolu ba yàlla def lim def ba lim feebar sax dañ daan génn daan dem di naafile ji foofu noonu bi mu mujjee def maa ngi moom ñoo ànd ci waa kër gi waa njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim njabootu xalifa Alaaji Abdoulaye moom yëgutoon na sax Alaaji Ousmane mi ngi continuer di naafile foofu ba léegi moom dafa jàppoon na naafile gi bàyyi nañ ko Alaaji Ousmane bàyyi na ko léegi benn bés biñ naafilee ba war a ci bés leelatu xadar la biñ naafilee bay génn nag mun ma kay di génn do Alaaji Abdoulaye mun ma mën a ko waaw kon nañ jàdd ñu nuyu ko nañ jàdd
ñu nuyu ko bu mu jàddee ni Papa As yaakaar na moom ci jumaa ji la bàyyi ko ma ne ko Ousmane foo bàyyi ko ni ci da nga naan naafila jumaa ji pare na ma ne ko waaw ma ne ko man kër baay ma ne ko kër baay man kër baay laa jógee di ma ne ko kër baay kan ma ne ko kër baay gii nii ma ne ko kon yaa ngi naafila foofu ba léegi ma ne ko ah loolu bàyyi ma ko sant di xanaa sama bakkan bi rek moom mooy tax du ma ko def ma ne ko loolu bàyyi ma ko sant di inna lillahi Ousmane yaa ngi naafila foofu ko fay jiite fi mu ne nii ma ne ko ko fay jiite ñooñu ay mag leen fi mu ne nii de ko fay jiite ma ne waaye naa def li ma wax rek ndax naa dafa ko sant naa def li ma wax rek waaye keroog bi El Hadj Abdoulaye boobu ñu ngi tëj xatmu bi ci jumaa yi leetu xadar bi mu ñëwee bañ jàng ñaan gi ba pare ba jàng xatmu ba pare moom la ubbee nga xam ne Ousmane ni ko am amaan la diggante ak Baye ndaxte man naa fi léegi jàppoon naa ne bàyyi na ko bu yàgg waaye nekk te ba léegi mi ngi koy goy te am na ay doom yoo xam ne mën nañ ko def kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla ñu ñaan yàlla yal na Baye fayanteeg moom waaw te loolu daal ci la nekkoon waaw ci loolu la nekkoon wax dëgg yàlla lépp lu ko Baye mos a dénk rek daf ciy sawar daf ciy wan a kontaante dafay jàpp na Baye ngi teew moom loolu la gëmoon waaw loolu la gëmoon dafay jàpp na Baye moom ba léegi jógee ko fi waaw moom daal ci loolu la nekkoon daal ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokk leeram waaw ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokk leeram te tamit wax dëgg yàlla ñu ngi lay di gërëm Mbaye ñu ngi lay gërëm xam nga wax ci sa waajur man daanaka man du ma koy def lu bëri waaye ci buntab taalibe ci la ñuy waxee ndaxte ñun daanaka moo ñu yar moo ñu jàngal alquran wala daf ñu joxewoon ñuy jàng alquran ci daara ji nga xam ne fi lañ taqaloo foofu lañ jàng alquran ba mokkal ko muy daara Baye Baram ji moo ñu jàngal ñu taree ci moo ñu jàngal liñ jot a xam moo ñu ko jàngal moo ñu jox wér de Tijaan te keroog bi ma koy jox maak Cheikh Niass ko xam ne ab taalibeem la di doomam la boolante jox ñu tariqa dégg nga moo ñu tarbiya tamit lépp lu ñu am ci yoon bii nii mu yoonu Cheikh Ibrahim mën nañoo wax ne ci yoonam lañ ko amee kon neen jàpp ne taalibe bi wax ci sëriñam rek la waaw waxte ñun loolu lañ gëm tamit waaw kon ci gàttal loolu lañ mën a wax ci moom wax dëgg yàlla liñ mën a wax sax ci moom bëri na waaye ci gàttal gannaaw yéen ci ay minutes ngeen di liggéey foofu rek lañ mën a emagum te encore tamit ñu ngi koy fàttalikuwaat te man xamuma woon na sax tey jii la génnoon àddina waaye ba si tey bii la génnoon àddina ay 9h jëm 10h waxtu maa ngi koy fàttaliku ñu muy génn àddina du ma ko bañ a nettali maa ngi moom ñoo bokkoon nekk ci néeg bi waaw fekk ca ngoon fekk ci guddi gi oolu na ma naa ko ool Cheikh Tidiane doo xalifa Pape Cheikh Tidiane naa ko oo man maa ko ooyi ñun ñett ñu bokk nekk ci néeg bi li ñuy wax mu wax ko foofu noonu maa ngi toog Pape Cheikh a ngi toog Pape Cheikh bi mu ñëw mi ngi ànd ak Baye Cheikh ci ëllëg sa mu ne nañ ko jàngal alquran nañ ko jàngal alquran nañ ko seetal njabootam gu ndaw gi ñu jàngal ko alquran waaw ndaxte alquran daf ko bëggoon moo doon léppam te li may wax xale yi nga xam ne ñoo leen yar xam nañ ci dara ñu wàccal ko kaamil ñu wàccal ko kaamil fii ci saal bi kaamil bi mën naa wax ne suñu rakk Ndey Zeynabu yàlla na ko yàlla yërëm ci la bokkoon sëtam bi ñuy wax Ahmedu ca kaamil boobu la bokkoon dégg nga ak sëriñ Aliou suñu rakk dégg nga ñooñu daanaka ñoo jàng kaamil bi ci ëllëg sa nag ci suba teel ay 9h yooyu noonu la yàlla def gën a àddina te lim mujjee naan tamit mooy meew la mujjee naan maa ko jox meew mi mu naan ko waaw daf maa wax naa ko may ndox mu naan waaw lim mujjee naan mooy meew la yëkkati naan ko ñu ko naanee la ci des maa ko naan waaw ci loolu après ci la dem bu sedd amul benn problème ci la oo mag ñi ñoo xool ko ñaanal ko kooku ñun suñu xel dafay dal ci moom bu baax ndaxte xam nañ ci lim nekkoon képp ku ci nekkoon rek képp ku ci nekk rek yow dañ lay yaakaaral texe àddina ak texe àllaaxira
kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax fàttuñ ko te duñ ko mos a fàtte waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla yokk leeram fa mu tëdd yal na ko yàlla barkeelal njabootam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Baye daf leen a bëggloo woon yonent bi waaw te moom xàmmewut woon ak Baye ak yonent bi waaw moom xàmmewut woon ak Baye ak yonent bi waaw kooku yonent bi rek la leen nampal dégg nga kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla yokk leeram même feebar bi mujj feebar sax lim mujjee jàngale mooy Hamza la mujjee jàngale ci guddi gi moom mënut a dem ci tribune bi waaye nag dafa wax nañ ko indil téere bi mu barkeelu ci waaw kooku wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal yàlla duñ ko fàtte mukk mooy ne île bii nii dafa yara bu yaatu yaa naka ña fa njëkkoon a nekk di joxe tarbiya ñoom ñëpp moom moo leen jox lijaasa ci ndigalal Mawlana Cheikh Ibrahim dégg nga mën naa caa tudd kan Alaaji Babacar Sarr bi nekk gannaaw raay kooku kenn la ci moom koo xam ne moo ko yar moo ko jàngal ijaasa bu mu yoree moom moo ko joxoon mën naa caa tudd Tafsir Sana mi nga xam ne moom it bi mu fi jógee koo yàggut moom moo ko yar te joxoon na ko ijaasa mu doon yare soo demee jëm ñaajo kazalik kuñ naan wax Alaaji Góor gi Sarr te nekk fa ma nga fa ba léegi mooy imaam yi jëm ñaajo bi kooku ijaasa ba mu yore moom moo ko jox soo demee Jirnda taalibe ya fa ne nekkoon rakki Alaaji Omar Sarr bi mu gaañoo demoon naa ba ca dëj ba jaale ji ko moom moo ko yar ñemiñ ko yëpp gàmm fii lañ naan dal fii moo doon seen maqarar bu nga xam ne ñoom ñëpp fii lañ naan dal bi nga xam ne nag yëfi yaatu na te yëfi bàyyi moom daa nekk dafay gën a dem ci kanam rek nit ñi tim tasaaroo kenn ku ci nekk ut fooy nekk rek waaye île bi ak li war a Sénégal ak li war Dakar yëpp wala Sénégal lépp am na ñoo xam ne placé na leen fi ci faydu bi yar na leen bañ mën di yare waaw loolu tamit def na ko wax dëgg yàlla loolu ci def na ko ci ndigal Mawlana Cheikh Ibrahim waaw kon nag kooku am na lu mu liggéey fii ci Medina du toon dafa ñëw rek toog gannaaw bi ko jaay waaye joxe lijaasa pare jàngale na yare na jiite na lépp luy nit ku baax di def rek def na ko te loolu yëpp def na ko ci ndigal Mawlana Cheikh Ibrahim waaw kon kooku wax dëgg yàlla am na lu mu def ci fayda bi kenn waru koo fàtte waaw kenn waru koo fàtte te yaakaar naa tamit nit ñi fàttewuñ ko ñu ngi ko ñaanal yàlla yal na yàlla yokk leeram ñu ngi jublu ñu ngi ci weeru gàmmu gi ñun ñëpp yàlla ñu yàlla nangul suñu weeru gàmmu gi te yàlla dimbale gan ñi ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm dara indiwu leen fi lu dul lan ngir ñëw seen keppaarab sëriñ bi Mawlana Cheikh Ibrahim ngir dundandoo ak moom ci guddi gi loolu moo leen fi tax a indi moo leen fi tax a ñëw waaye su taxatoon loolu kenn ku nekk am na foo gàmmoo waaye kenn ku ci nekk am na foo taamu pour gàmmoo fa fi ñu taamu nag mooy Medina te gis neen na Baye moo ñu gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu taamu pour ñëw fii ci moom waaw te yaakaar naa suñ ñëwee fii tamit deneen fi fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kon ci gàttal ñu emale wax ji foofu ñu ngi gërëm ñu ngi sant di ñaan yàlla yal nañu yàlla dimbale ñi gàmmu ci jàmm nit ñi delluwaat ci jàmm te yàlla faj aaj yëpp faj soxla yëpp loolu yàlla mën na ko yal na ko yàlla def ñu ngi gërëm wax ji nag maa ngi koy wax suñu ndigal mag yi mu Cheikh Ibrahim Cheikh Omar Cheikh Aboubacar dégg nga ñoom ñëpp dañ leen cee uute rek waaye lii kaddu la goo xam ne seen kaddu la waaye nag da ngeen ñoo tànn rek pour ne li nga xam ci sëriñ bi nga wax waaye li néew loolu rek laa ci xam waaw kon ñu ngi gërëm bu baax ñu ngi sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala kon mbokki internet yi yéen a ko gisandoo defe naa ni waxtaan bi am na solo te it jàngat bi am na solo lool nii rek lañ koy defee bés bu nekk saa su nekk di leen toppal këri kilifa dina yi waaye tamit avant la gàmmu comme ni leen ko waxe woon ci biir gàmmu gi comme ni leen ko waxoon di leen ko toppal bañ gàmmu ba pare kon nag ñu ngi leen jox di daje ba beneen yoon ci suñu yeneen jotaay yi nga xamante ne si rek dañ koy dem fekk ji ñu tedd ñeeg ñu sell ñi salaamaaleykum وإيماني